mbokki Sénégal mbokki réew mi ñoo ngi nii ci cëppaandawu liggéey bu ñu sumboon toll na ci ñaari at walla mu manqué ko tuuti sumboon nañu ab naal boo xam ni am na lu mu wane ci réew mi mooy mboolem Sénégalais yépp ànd nañu ak ñun naal boobu mooy dakkal agenda LGBT bi yaatal mbiri góor jigéen ci réew mi ak nag wut ab loi boo xam ni dana ko tere ci réew mi taral daan yi sunu collectif bii di ànd sàmm jikko yi lu ëpp juróom fukki kuréel ak nangam seq ko mu dolleeku ci lu ëpp juróom fukki kuréel yoo xam ni day liggéey ak ñoom jeexal na ab tournée boo xam ni dafa doon wër réew mi bàyyiwul benn gox ngir waxtaan ak askan wi ci mbir mi nga xam ni mooy mbirum LGBT plus ak dëppoo am ci ngir war a dem fa nga xam ni mooy pencum ndawi réew ñi ñu koy wax ngombalaan ngir ñu am fa ab loi boo xam ni dana tere mbir mi te dana dakkal itam jëf ju ñaaw ji nga xam ni dëppoowul ak suñu ngëm-ngëm waaye dëppoowul ak suñu aada ci biir jéego yooyu am na ci jéego bu fesoon muy bisub 23 mai bi nga xam ni sénégalais yépp ñoo maase taxaw ngir wane ni duñu nangu mbirum góor jigéen ci biir réew bi ca booba bis mbooloo mi kàddu gi ñu yëkkatiku woon ak fi nu jëmoon mooy nanu jóg te jéem a nag sàmm suñu penc mi te sàmm yi tamit suñu askan wi rawatina nag ndaw yi nga xam ni xamaguñu xàmmeeguñu te gis nañ ni lu ëpp ci ñoom lañu jublu ngir tàbbal leen ci mbir mu ñaaw mu bon bi loolu bokk na ci lu bari lu ko firndeel am na journaliste bu ma ko laaj démb wala bërki démb ni ma sénégalais yi bëgguñu mbir góor jigéen kon soxlawul ngeen ciy sonn ma ne ko yow mën nga ko bañ ma bañ ko man nii waaye mënumaa garanti ni sama doom dana ko bañ ndax coow li fi amoon fële ca sal yi ngeen dégg ko te UNESCO ñëwoon fi am ab liggéey bu mu fi doon def si muy benn atelier de validation gis ngeen document bi mi ngi nii mbooleem ndaw ñi nekk ci biir àdduna tàmbalee ci am juróomi at jëm ci fukki at ak juróom-ñett de 15 à 18 ans ñoom lañ ciblé ngir ñu nangu mbirum góor jigéen te sunu doom yi ñoo ngi ci école yi ñun ñi dañ fiy xal sa te jóge may fàttali ni lii réunion de validation la woon lu ñuy valider xanaa waxtaanee nañ ko ba pare réunion de validation la woon loolu gouvernement bu Sénégal mi ngi ci yamuñu ci loolu gouvernement bu Sénégal bi syndicalistes yi ñoom daam c'est l'occasion ñu ndokkeel leen Dame Mbodj c'est l'occasion ñu ndokkeel leen G20 G7 ñoom ñëpp ñu am ci ay taxawaay mais lii manuel bi gouvernement bu Sénégal moo ko tëgg manuel bii du UNESCO tëgg gouvernement bu Sénégal moo ko tëgg fukki session ak juróom-benn lañ ci waajal pour suñu doom yi am juróomi at jëm fukki at ak juróom-ñett
wax leen jàngal leen septième session bi mooy lan mooy genre, huitième session bi droits et lois lan la texte yi du point de vue national ak international wax ci loolu ba xale bu ndaw bii soog a juddu dem ci daara ji am juróomi at ñu tàmbali di wax ak moom ci loolu pour nee nañ ubbi am xelam ndax ñoom jàpp nañ ni diine dafay tënk nit ñi dañoo gëmba te li leen gumbaloo muy seen pas-pas yi lii may wax nii gouvernement bu Sénégal moo ko liggéey avec 16 sessions yu ñu war a yàq suñu doom yi kon xam ngeen ni bu askan wi taxawee le 23 mai boobu ni lii nañ ko dakkal xam nañ li ñuy wax ñun lii ñuy bañ mën nañ koo bañ mais amuñu garantie ni suñu doom dana ko bañ wala suñuy sët kon lii moom mooy taxawaay bi moo waral ànd sàmm jikko yi yëkkati benn pétition boo xam ni mboolem kilifa yi ci réew mi yépp signé nañ ca seen bopp yi tamit xalif généraux yi ñoo ko njëkk a signé mboole seen ak association islamique Cheikh Makhtar mi ngi koy wax léegi dañuy wax ni lu amul seede baaxul lii ma leen di wan sëñ Babacar Sy Mansour moo ko bind yamul ci signé ko rek moom lii ma leen wan nii sëñ Babacar Sy Mansour moo ko bind Allahu akbar Allahu akbar yamul ci lool lii ma leen wan nii sëñ Mountakha Mbacké moo ko bind moo ko signé takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir pour wax leen ni ñun lii ñuy def ak di ko dox du lu ñuy làmbatu waaye tamit askanu Sénégal yépp ñoo ci ànd ak ñun ndax doyoon na sëkk ñu ne sëñ Babacar Sy Mansour de am na lu mu bëggul ci réew mi mën nañoo dóor suñu loxo ci kaamil ni loola Sénégalais yépp danañ ci ànd ak moom ndax lu muy bañ yàllaa tax mu koy bañ lu muy bëgg yàllaay tax mu koy bañ loola bu ci àndee ak mbokkam ma sëñ Mountakha ànd ci ak xalifa bu Léona Niassène bu Medina Baye bu Ceneba bu Ndiassane bu Layeen ak yeneen xalif généraux yëpp Medina Gounass war ngeen a xam ni kon c'est tout le Sénégal qui s'est exprimé mbooleem Sénégal yëpp wax nañu mbooleem association islamique mboole seen ñoom ñëpp seeni signature mi ngi nii benn bu ci nekk mën naa leen ko war ngeen gis mbooleem ku jiite kuréel ci biir réew mi kuréel gu mbooloo gu ñu xam si ñoom ñëpp seeni signature ngi fi tàmbalee ci xalif généraux yi ba ci mbootaay yi nga xam ni ñoo ngi ci jeunesse bi ñoo ngi ci culture bi ñoo ngi ci sport bi bàyyiwuñu benn segment bàyyiwuñu kenn kon mel na ni lii ànd sàmm jikko yi di wax ñun doonuñu ci dara lu dul ku tàmbali woon ab liggéey waaye askanu Sénégal ñooy ñu ko laaj kon nag lu mel nii su amee danañ xam ni lii doonatul lu ñuy maslaa doonatul it lu ñuy neexal kenn ndax constitution bu Sénégal article 3 bi moo wax ni réew mi bu fekkee am na kilifa bu fi nekk kilifteef googu ci askan wi la nekk kon nag askan wi su fekkee moo jug ni dafa am lu ma bëgg loolu mu bëgg baat ak tontu la war a doon kon nag looloo waral ànd sàmm jikko yi boo ñëwee ñëpp nga ci fekk muy catholique bi muy ñi aju ci bois sacré bi muy jullit yi mboole suñ ñun ñëpp ñoo ko maasi seq te it catégorie socio professionnelle boo soxla yi tamit mi ngi fi ay woroomi xam-xam ñoo ngi fi ay nit ñoo xam ni xam nañu lan mooy am réew lan mooy yoon looloo waral bi ñu jógee ñu jaar ci fi ñu war a jaar jokkoon nañu tamit waxtaan nañ ci ak ñi ñu ci war a waxtaanal ñëpp diisoo nañ ci ak ñi ñu ci war a diisool ñëpp muy ay professeur de droit muy ay juriste muy ay ñoo xam nit ay ndaw lañu nekk ca pencum ndawi réew mi moom ngeen di gën a xam waaye wolof ngombalaan lay wax
bi ñu noppee ci loolu am na lu ñu proposé ñu koy wax première mouture waaye bi ñu ko bindee ba pare xam ngeen ni ànd sàmm jikko yi bi ñu wëree ci position de principe lañu woowoon askan wi ñun bëgguñu fi ngóor jigéen ñëpp ni bëgguñu fi ngóor jigéen ñu jébbal leen pétition ñu signé ko kon bi ñu tëggee loi ba pare nag dañoo daal di delluwaat ci askan wi delluwaat ci kilifa yi looloo waral tey jiit liy expliqué tey ñuy def conférence de presse bi pour wax ak askan wi parce que dañuy wax souvent ni nul n'est censé ignorer la loi nag bala nga koy ignorer di ko ñàkk ignorer day fekk en amont puisque ci sa kaw lañ koy teg yaa tax ñu koy jëli tamit nga xamoon lan la ak lu ca nekk te loolu it mooy démarche bu révolutionnaire bi nga xam ni moom la ànd sàmm jikko yi jëm nga xam ni jëmmi loi bi bala ñu koy bu assemblée danañ ko wax ak askan wi lii moo ci nekk def nañ ko aussi ak kilifa yépp ba kenn ku ci nekk nga am retour wax ñu ci sa xalaat wax ñu liñ ci yaakaar ni war nañ ko ci dolli wax ñu tamit li nga yaakaar ni war nañ ko ci wàññi bi ñu dajale waatee xalaat yooyu yépp ñu dolli ko ci biir li ñu bindoon wëlbatiku nag dem ci député yi ndax ñoom kat ñoom la yoon may ak ki jiite réew mi maanaam exécutif bi ñu mën a jaar ci aw yoon wala ubbi bunt boo xam ni dana jur loi bu dee exécutif bi muy projet de loi bu dee législatif bi muy député yi muy proposition de loi kon ci noonu la ñu doxee bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn ruq yépp dugg nañ fi ndax réew mi ñépp a ko moom boddee gi nga xam ni nag daf fi am boddi googu dama yaakaar ni jot na ci mu jeex jot na ci mu dakk boo demee ci article 28 bu constitution bi Sénégal tey dañ ni nous sommes quasiment 17 millions maanaam fukki millions ak juróom-ñaar lañu ci ay nit doomu aadama waaye képp koo xam ni demoo ba tubaab bi nàmpal la ba nga fer ba mën a wax farañse man koo bind mënoo jiite réew mi kon wax nañ ni tey jii bu fekkonte ni maam El Hadj Malick mi ngi fi dund mënta am kaddu ci réew mi ndax jàngul ci tubaab bi wax nañ ni tey bu fekkoon ni kenn Souleymane Baal wala ñi ci des wala ñi ci des donc loolu muy disposition bu discriminatoire ñépp di doomi réew mi ba noppi ñu ni ku tubaab bi feralul mënoo jiite réew mi maanaam fan la ëllëg réew mi jëm yow yaa koy wax waaye faaw nga dem ci tubaab bi ba mu feral la ba pare mais c'est discriminatoire lu garaaw la maanaam sëriñ daara sii jàpp nañ ne xamuñu lu baax mënuñoo taxawal lu baax moo tax ñu settee leen ci loolu ci disposition boobu ñun nag moo tax bi ñu jógee ñun dem nañ ci ñi jàng tubaab dem nañ ci ñi jàng ñëpp ndax dañoo jàpp ñun ni Sénégal ñëpp a ko séq kon lu ñu war a diisoo amu fi citoyen à part entière ak citoyen entièrement à part amu fi kon loolu bi ñu ko doxee waxtaan ci ak député yi am ay député yu bari yoo xam ne jóg nañ taxaw ni ñoom dañuy ànd ak ñun liggéey bi et c'est l'occasion ma profité ci ndokkeel député yi may bëgg a wax muy honorable député Mamadou Lamine Diallo mësul jóg di taxaw ànd ak ànd sàmm jikko yi ci combat bi honorable député Cheikh Bamba Dièye honorable député Moustapha Guirassy honorable député Aliou Souaré ñoom ñeent ba ñu tàmbalee ba léegi non seulement waxuma pare gu ñu pare ñoom ñoo koy porté du kenn rek a koy porté ñoom ñooy porté proposition de loi bi waaye boobu ba léegi fu ñu dugg ñoo ngi ànd ak ñoom ñoo ngi diisoo du ñu ménager seen effort aussi pour ànd ak ñun ci noonu yi tamit la amee ay député yoo xam ni ñoom acquis nañu à la cause pare nañ tamit pour ànd ak ñun xëñ na seen emploi du temps moo xaw a xat waaye jox nañu seen kàddu bokk na ci l'honorable député Ousmane Sonko bokk na ci l'honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké bu bokk gis-gis souvent damay jaawale nuyu mook frère am bi waaye bu leen fàtte mukk ni bàyyiwuñu benn segment ci ñi politique dem nañ ci Benno Bokk Yaakaar jotal nañ bataaxal l'honorable député Aymérou Gningue
l'honorable député Cheikh ki jiite groupe Liberté et Démocratie aussi beneen kii Cheikh Abdou wala Cheikh Bara Dolly moom aussi saisir nañ ko mais ñoom ñaar ñëpp kenn tontoogu ci ànd sàmm jikko yi. kon loolu ci boppam moom mooy fi nga xam ne toll nañ ci te ñu am obligation ci informer aussi askan bi waaye ba tey loolu ñun taxul ñu bàyyi jaare nañ ci seen parti yi muy Benno Bokk Yaakaar muy AFP muy APR muy PS muy mboole seen ñoom ñëpp dem nañ ci ñoom saisir leen jox leen document bi ni leen pare nañ pour waxtaan ak yéen ñoom leen di déglu. noonu lañ ko defee aussi ci opposition bi noonu lañ ko defee ci ñëpp ndax jàpp nañ ñun li nu jàpp mooy Sénégal ñu ñëpp ko bokk rawatina ci question boo xam ne nag question de société la kenn ku ci nekk am ci cër am ci wàll. kon nag ginnaaw doxal nañ lii lépp ñu am ñeenti kàddu yu ñu bëgg a yëkkati kenn ku ci nekk ak ko moom yéen député yi yéen sunu mbokk député yi yéen a ngi taxaw ci jàkkaarloo ak ñetti warteef ñetti responsabilité yoo xam ni dafay gàllu ci seen kaw. benn bi mooy bi dox seen digganteeg askan bi nga xam ni lii ngeen doon tey ñoom ñoo leen ko def wala boog ñoo leen ko jox. beneen bi mooy kenn ku ci nekk ci yéen ak tëraayu bàmmeelam ak xelam ñu bàyyee ko ak moom bu tëddee ba guddi mu seet lii nu ko yónni woon ak li mu ci waroon a taxawe ak nan la ca taxawe waaye bi ci mujj nag te kenn ku ci nekk war koy bàyyi xel mooy kenn ku ci ne nga xool sa digganteeg bis bi malakal mawti di jël ci sa ruux kenn ku ci nekk ci yéen ngeen bàyyiwaat xel bis bu ngeen tëddee tëraayu bàmmeel ñépp suul leen bàyyi leen fa kenn ku ci nekk ci yéen bàyyiwaat xel waxtu wu muy taxaw ci péncum yàlla ma borom bi taxaw nga war a leeral acte bi nga posé woon. loi bi nga xam ni moom lañ leen di indil lu nu ñor la loolu bëgg nañ ngeen xam taarixu réew mi ci wàllu ngombalaan jafe na lool ñu gis lu demee ni am ci askan bi yépp jógandoo ni dañoo bëgg nangam kon bàyyi fi li nga xam ni dafay yàq askan dafay yàq jikko waaye dafay yàq am réew bàyyi ko mu yaatu ci biir réew mi mënees na ko méngale ak war askan bi war réew mi waaye war maam yi aussi ndax du ndono lii lañ ñu fi bàyyi. sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo bëgg loi bi te santaane ko ñoo ngi ubbi suñuy bët di xool kenn ku ci nekk nu mu ci taxawee danañ ko gis ku ci taxaw ànd ak askan wi dana ko gis te dana ko xam waaye ku ci wan ginnaaw askan wi tamit tànn ànd ak i lobby askan wi tamit dana ko xam. collectif bi def na wàllam ci liggéey bi doxal nañu ay jéego ñu koy wax processus boo xam ne tey mi ngi agsi ci ñu war a jël proposition de loi bi déposé ko assemblée nationale. kon nag waxtu ñun ñëpp ñu taxawaat feddali suñuy laxasaay agsi na ngir ñu mën a adopter loi bi muy dox ci réew mi. sénégalais bu nekk nag moo xam góor la moo xam jigéen am na cër bu mu ci am na lu mu ci war a def ngir ñu am Sénégal boo xam ni Sénégal googu ñun ci lañu juddu Sénégal googu lañu donn kon amuñu droit jox lu yées sunu njaboot. faw ñu jóg gën a xereñtu faw ñu jóg gën a xóotal xalaat yi ak xam-xam bi ba noppi bañ koo téye te yeete
yee suñuy jegeñaale yee suñu njaboot ci li xew waaye yee ñi nga xam ni bokk nañoo ñoom réew mi loolu yi tamit mënul ñàkk ngir ñu mën a àgg ci fi nga xam ni foofu la ñu bëgg réew mi àgg fi ngir ñu mën a dakkal lu bon lu suufe lu ñaaw li nga xam ni tey jii mi ngi law ci àdduna te ñu bëgg koo indi ci biir réew mi fu ñu demee ba doom war a judd war a am ñetti baay yu góor te jigéen nekku ci fu ñu war a demee ba doom war a judd am ñaari yaay ak ñaari baay ñoom ñëpp di séyante ci seen biir ñu ni parent 1 parent 2 parent 3 parent 4 fu ñu demee ba jigéen ak jigéen war ni ñoom dañuy takkante góor ak góor ni dañuy takkante ba ci sax pédophilie it nee nañ ginnaaw jigéen ak jigéen dañuy sëy góor ak góor dañuy sëy léegi ku mu neex sax nga changé sa ni la yàlla bindee woon maanaam sa awra ñu nit nañuy bàyyi ñuy sëy xale yu ndaw yi kon ñu am juróomi at ak 4 ans 3 ans ndangam ñoom it ñoo ngi fi ne fëgg bunt bi pour ñu dugal leen ci LGBT plus lii dara gënu koo ñaaw lii dara gënu koo bon te xawma ci san suuf lay amee di fa law waaye du doon mukk ci Sénégal gi Allahu akbar Allahu akbar bépp pexe ak bépp yoon bu ñu mën a am warees na koo amal ngir àgg ci lii ñu bëgg te loolu rek mooy li war a am te incha allah yi tamit mooy li am campagne électorale bi occasion la yéen ñëpp xam ngeen ni fii ñiy faral di laaj suñuy baat léeg-léeg sax ñu dugg ci car rapide fekk ñu fa di diisoog ñu nag di waxtaan léeg-léeg ñu fekk ñu ci terrain football bi ñëw toog léeg-léeg ñuy naanandoog ñun li ñuy wax 3 normaux yi jàpp caayin léeg-léeg ñu def ak ñun yu baree waaye bis bu ñu faloo ci nga leen di noppee gis ba ñu del si waat léegi ñoom soxla nañ ñu ñu ne dañ leen a soxla kon nañ leen wax suñu soxla élection yi occasion la ci waaye bu leen fàtte ni yéen député yi ñoo ngi war a yeesalaat seen barab boobu kon askan wi nañu bàyyi xel loolu ndax ñun suñu ndaw yii ñun lañ fi nekkal wala keneen lañ fi nekkal waaye yemul ci loolu yi tamit askan wi danañ bàyyi xel ba ci ni ñuy tànne kon sax président ndax li daan xew ci réew mi moom loolu dafay soppeeku xam nañ ni réew mi askan wi moo ko moom kon dootuñu tànn mukk suñu mbindaan ba noppi muy toog ci suñu kaw boobu li ñu bëgg ngeen ñu defal wa illaa ñu wan leen ni réew mi askan wi yépp ñoo ko moom ci kilifa yi diine yi ñoo ngi sàkku ñoom ñi nga xam ni ñooy kenoog réew mi ñoom ñi nga xam ni ñooy ñi nga xam ni ku jaaxle ci ñoom nga daw dellu ñoo ngi sàkku kem seen kàttan lim nu jàppale ñu dolli ñoo jàppale ba seen signature yi nga xam ni engagé nañ ko kenn du ko neenal te bu ñu leen waxee ni du neen it loolu da ngeen xam ni du neen ndax du lu soog a am ci réew mi xam ngeen ni 1971 kilifa yi fi nekk yépp seeni kilifa amoon nañ fi taxawaay waaye terewul dañ koo neenal ci code de la famille bi en 2010 tëggaat nañu beneen projet de loi boo xam ni moom mooy code de statut personnel am député bu ko porté ñu déposé ko à l'Assemblée nationale loola fi mu ne mën nga ca terwaale mbaa attaayaa nañ ko ba tey loolu nag la ñuy wax ni moom dootul amaat ci réew mi réew mi ñun dañoo jot suñu bopp dañoo denc ngàllo bu yàgg réew mi ay jaam nekkuñu fi ay gor ñoo fi nekk réew mi ay nit ñu jot seen bopp ñu moom seen bopp ñoo fi nekk réew mi ay nit ñu am responsabilité am taxawaay ñoo fi nekk réew mi ay nit ñu doon lu rafet te sell te kawe ñoo fi nekk kon duñu nangu kenn koo xam ni xamuñu fan nga bàyyi ko nga ñëw nga naan ñu jigéen nii lañ ko war a traité góor nii la war a taxawee seen doom waru leen koo traité nii di invité presse bi aussi xëy na waxuma ko ci français ci ñu gën ñu jàppale ci loolu Union européenne ñoom ñooy ñan ba war a ñëw Sénégal di fi def un rapport genre 2021 naan ñu soppi leen seen code de la famille bi notamment article 111 112 116 285 bu
góor ak jigéen àndatee sëy tàqale ko am walla ku góor ki gaañu ñu ne lan moo tax jigéen ji di tënj mais ñii dañuy fontoo walla lan moo tax jigéen di tënj te góor du tënj. waa Union européenne ñooy ñan ñun Sénégal est-ce que mas ngeen a gis kenn ci gor yu baax yii kenn mas a jóge fii dem Europe naan leen bon yéen ni ngeen jàppe jigéen du nii bàyyi leen góor ñi ñu tànn di am soxna yu bari ni ngeen di defee miraas du noonu seen code civil bii baaxul mas ngeen a gis ku ko gént waxuma ko ñemee def mas ngeen a gis ku ko gént laa wax li may wax ni lu sérieux la dama ne est-ce que mas ngeen a dégg ku gént loolu rek laa wax mais ñun ñemewuñoo gént loolu ñun ba noppi ñoom ñu ñëw di ñu imposer fi mu nekk nii naan ñi ngeen war a dundee souvent dafa am fu ñuy daaneel léeg-léeg suñu waa réew mi boo waxee ñoom la genre la non genre mooy ay construction sociale la léegi jigéen liñ ko assigné wu mais ñoom ils nous emmerdent ñoom ñooy ñan ba bëgg ñoo wax jigéen nii la war a def góor nii la war a def bu yemoon ci loolu rek ñoom amuñu ci sañ-sañ amuñu ci droit dañoo daje kon nañu respecté li ñu nekk parce que ñun dugguñu ñoom ci li ñu nekk kon loolu ñoom nañ ko xam te presse bi aussi yooyu dañ koy war di bàyyi xel parce que seen rôle premier wax dëgg yàlla informer la wax dëgg sensibiliser la mais éduquer la aussi te askan wi ñoo ngi seetaan ñu leen di nax ci yu bari yoo xam ni te yéen a war a jiitu ci liggéey boobu fexe ba doon ay piliers yoo xam ni kenn du bëtt réew mi di fi indi lu bon. voilà bu góor ne moom mooy tànn polygamie kon jigéen aussi moom war na mën a tànn ni moo damay am ñaari jëkkër yi nangam mais yëfi dof yooyu mooy lan ñuy xaar nag ci président de la république moom mi nga xam ni moom mooy kilifa réew mi moom mi nga xam ni yàlla dogal na moo nekk ci suñu kanam moom mi nga xam ni askan wi tamit ñoom lañu tànn jiital ko ci suñu kanam moom lañ séntu ci moom mu aaral ñu suñuy valeur suñu mbaax suñu ndono ci moom lañ ko séntu ñoo ngi xaar su fekkente ni moom mënta jóg gàttanuñu xam na ni assemblée ba majorité mécanique moo fa nekk kon ñoo ngi koy wax mu wax ak député yi ñu taxaw ci soxla askan wii soxla si nga xam ni dañoo bëgg loi buy criminaliser mbirum góor jigéen na leer ñépp ni réew mi di réewum gëm réewu pas-pas am ndono lu rafet ci jikko ak ci aada am nañu ko dëkke ci aw góor aku jigéen te ñoom ñoo gën a lëng maanaam ñoo majoritaire te ñoom ñëpp am nañu taxawaay te jekk nañu taxaw nañu fi nekk nii ci lu mu laaj ngir combat bi li ñu bëgg ñu am ko danañ ko def incha allahu rabbi ngir réew mi di des di doon la mu doon di des di ëmb la mu ëmboon ba tey jii bu ñu ko yokkul amuñu sañ-sañ ci wàññi ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.